Tay ngeen tourno de bir yembal ci bi ñi nga man jakk rek tis di ñew fi nga xamne mom mo nekk ciaro ciaro nak buñ fi ñewé tay liñ fi andi nekk na lo xamne tis la ki ñi wax Omar Diallo Omar Diallo nak nga xamne dafa génn aduna ci ginnaw mu génné aduna mu génn aduna bu doy war bo xamne nak dañoo ñewon fi ñun wa bir yembal tv and ko ak yeen ñew bu fi ni génn jox leen information yi nga xamne mom ngeen gëna soxla ñu and sék mo xamne nak fekk nañ ko fi mu nekk cousin bu jëgé parcel ñew di metti du wat nakar bi nga xamne bokku nako ko wa kër gi chef ñu lay ziar wa ñu di la jar bu baax kër fekk wa Omar man cousin mom la ñoo nekk na won fi ci kër gi bi yalla defé nak bi mu taxé soxna ci la liwé fi ci ginnaw ñu ñoo ci ginnaw depuis kër gi ba légui ñun dañuy def fi ndogu en famille fi ñun ñep bon bo ba légui nak ñu ñëw chaque jour ñuy ndogu ci du julli ba 4 jours ci ginnaw bon ñu wara julli gisumako manako armano Omar manuma Omar mi ngi nekk ba bu dem mi ngi nekk ba manako nañ ko wo man mako wo téléphone bi soné mu coupé ma war ko mu fay téléphone bi ñu graw légui nañ julli buñ julé paré ci lañ dogo ñu dogo soxna soxnam dafal ko ndogu bu baax yobul ko mu ndogu ba sour mu ko bo démé neexal ko xamul lan moko téré ñew tay mu dem mu jox mu ndogu ba sour reer bi tamit mu ñew reer ci ñu tégat ci ñaari fan mu ñew di ndogu di julli ci légui avant ñaari fan yoy sax may barkati demb ñew nañ di julli bu xaw tardé sax d'ailleurs bu ñewé ki mo li xam man ma jité len bu ñen jité ñu julli ba paré ñu ne ko defal ñaan comme mo doon def ñaan sa jour mom mu ne nonu no ki def ñaan moy Omar bi ni Omar bi mo mujjé def ñaan bi mu def ñaan e bi mu defé ñaan ba paré ñu paré bon ndogu nañ ndogu bu baax ma sha Allah reer jot ñu reer ba ci demb nak bi demb joté man ligé na ba wacc ma ñew fekk fi sama frère bi ak sama benen petit frère bi ñu wara julli après ki démé ci la ñew Omar mi wa moy Omar bi ni ñu ñew Omar bi na wa tay safé bi mom tay wén na dé mono ga graw nañ julli rek mo ñu julli ñu julle ba paré paré tek ndogo bi mono adam Omar mono Omar mi ngi nekk ba mono ga xam ndogo siwul mono xaram woko sama frère bi dama bokkul rek bay moko wo téléphone bi sonné rek jëlul ñu ndogo mu defar ko muru comme chose même chose comme nim defon légui mu ne jox ben xalé nako dama ko jox Omar nekk ba xalé bi dem nekk ba fëgg ba sonu mais Omar tejuul xalé bi ñew wax ko yaaji moy magam bu jigen bi tok fi mako fëgg na de mais kenn tejuul mako xam na nga jawale buntu yi lool mom mo jitu événement bi mo jitu événement donc yaakar na tamit lepp mën na nek parce que ñun en général buñu mësan ndogu paré sax ñun dafay tok fi salle bi di waxtan wax politique wala di wax football ainsi de suite mais dama sétlu après ñen jour ci ginnaw bu ndogo rek day dem ci dem nak bi lool amé bu ndogo bañ dem yobul ko ndogo bi ñu fëgg fekkou fa ñu nako kon xam na nga jawale nek bi xalé bi ci bopam légui ci la soxnam na garawul kon bayma jël buru manam yobuko bimu démé nak di nek bi fekko bon dima la kon bu doy war moy dima la wax sank rek bu mu sax di ci jarat wala pandre bopam ci lo yoxo ñow ba ci sama keur frère bi ni Omar mi fagu ko Omar kay Omar me tax na bopam boom Omar mi tamit jog tit bay fa adama dem fagu sama ben frère bi ñom ñaar ñoo taxlo keur noko Mohamed jogal ñom Omar Diallo ñu dem tamit ñom ñaar même chose fekk fa mo mu mel no xamna mënu ma sax comprendre fekk fami tamit ñoo na dugg ci dafa dugg fi rek yuxu xalangu dembu yu xalango ñun ñepp tit juk daw xamna ne peut-être ya quelque chose feulé lolu ba Omar dafa nek nit ki nga xamne aussi bon ma lim la wax sank rek nit ku bax la ku julité la du jël amul du jël ben excitant du tox du def dara bima ko gisé tamit bon mu sama mu nek lu doy war mais yalla man dimbali na ma ban bon xawna am tout maîtrise ndax doomu adam dafa fort mais bon xawna jaxoso tout parce que bi lolu amé bima démé ba gis ko automatiquement dama né bu len laal tajen bundu bi wa tajen bundu bi buñ tayé bundu bi man malheureusement dama warona wo police ba paré mais xawna perturbé ma wo comment dire sapeur ñom ñoma indiqué ba wo police bu yëmbël ñom ñoo mujjé ñëw def seen enquête ainsi de suite par la suite c'est le sapeur ñëwé aussi bi sapeur ñëwé ñu tok nek seen affaire par la suite c'est le police bu ciaro ñëwé parce que fi ji da ciaro ko la bok ñom ñaari ki cellule ci lañ waxtané ñé wa yëmbël mujjé dem mu dess wa ciaro ak sapeur ñu la lañ buñu bañu def seen affaire ba ñuy guéné koor diko yobbu wax di la la samone ana mu denc ngeen ko non denc guñ ko actuellement mi ngi hôpital lam moy lan la waaw lettre bobu ma ngi koy dégg mais man wax dëgg fa yalla ba lay gisumako wala ma ngi koy dégg mais gisumako ndax li ñu wax ci lettre bi nenañ dafa bind mon amour je suis désolé mais bëgguma ko ni loolu gaay wax mais man gisuma lettre ba légui en toute sincérité diko ñaanal yalla xaré ko aljana rek yalla mi yor yermande yërem ko xaré ko aljana encore une fois ndax metti na trop xalé bu ndaw nga tax jabar même pas 3 mois nga bay fi xalé bu ndaw tamit muy adama doon ko bax wax deug fa yalla bi mu ñëw fi ba légui ñepp ci jamm lañ ko xamé wallahi azim ñepp jamm ba demb rek bi mi tok bi mi dafa ndogu bi
jëkërëm ñu ngi wax nako ñun topu ñu suñu jabar yow rek lañuy top mu na nekk lu metti quoi di ñaanal Omar bi nga xamne mo fi joggé ñu ko ñaanal yalla xare ko aljana firdausi wax deug yalla man mom deug yalla cause bi pour dire vrai deug yalla xawma lu ko waral xawma lu ko waral deug yalla en tout cas dal man dal gis na ni fani xawna changer nekk ak nim da nekk ñun quoi parce que sax ndogu ñu non bok ndogu mais fani gis nañu day xawa tardé ci ndogu bañuy tok diga jossa ñaan wala ñu dem xol sun way lu xew ñu lay ko kex se passe genre yoy nonu nak da yow bis bo la lay def li lay bir bi di xew wa bisom nak ñoo ñu fi di ndogu ñoo fi di ndogu gis ñuko ñu jull timis parce que di jullu paré dogo ndogu bañuy julli nak mu ngi manké mané len fi wéet na de ndaysan nak da yow sun way mu ngi def li mu ngi def ci nek ba ndogo nañ ba paré fekk jabar ji moñu servir ñun ndogo fi ci kër gi fi ci biir kër gi jabo ji moñu servir ñun ndogo ci biir kër gi ñun ndogo ba paré ma jël ki bi di len wax diga wax ni yañu gëna sama jabar yaama gëna jabar aram dawa yaama gëna jabar keneen ñi yoral la yu top wala man mako wax lool jabar Omar Diallo diga togn ñu paré ndogo ñu genn dem mak sama frère bi ci ginaaw ni Mohamed Cissé ki ñu and genn dem ñibi mom mu dugg kërëm man mu dugg sama kër la tank may tok risol jalla bi pour am lumay wajal gennat lek soxna ci daw dugg sama nek soxna ci daw dugg sama nek jakkaro ko man dama Omar jugal Omar tak na boom mais nak xamna ni heure bo fekk def na luy def ba paré mais xamna ni tit na ba mënu def luy def xamuko bu tax mu daw dugg ci sama kër man da sa genné daw ñep topuma di wa Omar la mais instant yo xamuko fuma taxaw bama démé bay jadd mané kat xaram wo kenn and ak man mo gëna woor bama démé wo kenen ki Mohamed Cissé Omar Diallo lañ ma woyé légui ci la dawé ñadi escalier yi bama éggé escalier ba dugg ci buntu bi rek mo la jakarol bama jakarol ak mom lima gis nak dina ma tiss ma taxaw fi diko waxat gis nako bama wé buntu bi dama jakarol ak mom lima jëgë def mo dama yuux ngandu yuux mo indi ñepp presque yuux bu for nga xam man kuma xam Omar Tara xam ni mu deugere yoy do ki mais buma gisé bi dama yuux kon ça veut dire que c'était grave ci man elam ci yoy wax rek gis na ko mu pander bofam rek jaru may égal ci yene circonstances yi ngeen balma lool ma nga ko ñaan rek ngeen balma lool pander na bofam dal gis na dal mu tak bofam wala wi ki dess dal yama gëna xam dal jërum ngeen balma lool jërum ci egg rek ngeen di balma ko rek waaw ñu mom deug yalla dem na mais bayinu bin inquiétude parce que tamit kenn xamul cause bi tayji kep ko wax li la mu ngi wax lu ko neex wa deug la ay xéer dañu dañuy waxtaan aduna consenté gorgorlu japp dina bax genre yoy nonu te ñu japp na ñu consenté lool aba dina ko def ay deug mais au fond mënuñu wax lan motax mu jël décision bobu nonu def ko ndax amna lo xamné décision personnelle lay doon xam nga tayni li bu nekkon décision collectif li do am kon ça veut dire que décision personnelle la jël ta bu muy def lolu dak na ñep sa sonosi ndax heure ndogu la kën tal sa morom ta jappone ni dafa wor di def yenn yi ta du nekk sa bop sax wa deug la yoy yep amna ci mais amna yo xamanteni xam nga do tok en plein ni diko wax waxtaan biir nek la won rek dedet waxuñ lolu mais lolu manam dañuy waxtane suñu biir xamnañu dal lolu met genre duñu metti dal yaama deg comme tok ñak liggey bi ak genre yoy nonu xam nga wax am sa soxna tamit yaama gëna xam yoy dal fu la mëna yam dal ci yoy nonu waaw comme am soxna ni amo liggey tay nga xey suba do xey tamit lolu bu yagge dalay metti tuti rek mais bu ko waxe dañ koy waxtaan nako gorgolul aduna ni la démé ya de wo ya de ba tay day neex suba mu nakari lu yalla def ci jam moy li gën té lepp mu def inshallah day yag rek may dinako téggu wat jam bi lolou ñu waxtané lolou may conseil mo koy conseil lolou diko conseil keneen ak keneen kon donc japp mu ni lolou nonu mëna jaatu lolou ba def lu mu def ni quoi wax deug yalla ku dégg sa bammel man dal lolou la xam absolument lolou dama koy justifier su amé lu ko metti ku xamul deug do xamni ki amna lu ko metti parce que guerrière la ma nga wax sang li nga tuddé Seydina Omar dafa jëf ci jikom jambar amana li yeb bu amé lool motax am ndax jambar la day souffrir en silence day souffrir en silence te souffrir du wax kenn
amna yo xamanteni duko wax nga wax kenn te amna xamanteni boko wax kenn tamit ni du xam ndax jangal bo xamul muneko safara amana munante bi lolou munati am mais dal li nit ñi séré deug la julit la waxtu juromi duko raw li gëna metti ci doomu adama julli fajar duko raw da nga julli ci li gëna metti ci julli ci deugal ci moy julli fajar duko raw manam dal di wax dal di wax ni dal guerrier la jambar la xamul nak lu ko duggal ci li waye tamit instant yi amuñu len lo xamanteni dañ ko rapprocher len lig lañ mën muy suñu borom mi nga xamanteni moñu ko joxone mu def li tay ji jaar ko ci mom ci ciobere bopam ñu ngi ñaan yalla jéggal ak yermande wacc ci mom loolu li ñaan yalla waaw loolu dama ci profito di sensibiliser sama mbokk jeunesse bi aduna bula dara jaral ngay def yenn yi ak gis nga fi gis nañ fi lu ne gis nañ fi goor ci jaboru jambour su paré ku goor ki budé amna xel da koy bayyi mu dem nank nek ci lu nek mais jarul abuser bay def yo xamanteni moy lool non kon dama gisul lu ko fi jar muy alal muy problème muy jafé warul pousse ak yow doom arabiy ngay dem bay jël sa bop diko def lo xamanteni tay suñu diine nanguko ndax man moobi sax duma ci mën jaar suma ne nak suñu lo xam suñu diine nanguko rek kenn ku ne wona mëna jëlif may waxé kon xalé yi dañu gëna gorgolu gëna lucide gëna dëgër gëna am pastef gëna xam seen bop gëna xam fuy tek seen tank gëna xam ci lu ñuy dëggu gëna xam lepp lo xamanteni bala nga xat def xalatal après inconvénient yi xamanteni mu ngi ñew bis bokay xalaté rek après di nga gorgolu wacc bu lo xam do ko nango def tay ji instant yi dem na bayina fa vide ay xéeratam wër nañ ñu ngi dut yaay famille bi ñu ngi dut ndax kenn xamul señ bi soxna si deggol lima la wax badjan man maamul la wax lolou deggluma wax soxna si sama neeg la jubal si kon koku kon am na lo xamanteni metina dal metina wa fek ko fofu fek ko fofu fi la ko fek ci bi keur gi la ko fek bu ko fekke ci bi keur gi ci la affaire yi xewé mom manam dak ndox bu mu ñew ci keur gi le mbiri la xey xewé ci ginaaw waaw fek ko fofu dal bamu démé la fek lolu am quoi waaw